maa ngi santaat bi ñu yàlla mayee ñu dundu fekke waat santaat na yàlla suñu ngëneel dañ leen ko def ñu looloo ñu waar assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee yow xaaru tax doo desal mburu di ko bàyyi fii pour gars yi xam ne wóoluñ ñàkk nee naa la mburu heure bi muy génn la war a génn 18 heures 19 heures bëccëgu koor gu loo ciy doyee mburu voilà yow da ngaa def ëllëg xam nga ëllëg la loolu la ñëpp wóoluñ waaw lii ñëpp wóoluñ wala ñaago fa la ñu nekk njaago yi boulangerie bi la ñuy jëndee man mi servi lu ma koy dee ñoom dañuy dem foofu ñëpp wóoruñu ñoom foofu la ñuy jëndee mais yow yaa ñu jaay mbulu waaw mais man damay dugg ci kër yi man livraison bi may def pour ñu xamante ni nit ñi woor duñu am énergie di dox man ma leen di bindal di leen andil mburu mi seen. waaye man aw ma énergie dox léegi lu tax doo indi mburu ndekk. si yow ñànku ba ma ñëwee kar newoo ma xaw ma kër njaago yi ngay ferekaan. te añ naa fay def laa la wax añ kese waaye ndekk moom suba tey la da nga war di indi mburu loolu dëgg kara te damaa xeeb xanaa. ñànku man maa lay laaj rek Fall ñànku lan moo tax munoo woor comme sa moroom yi. wow si yow wala nga kala la wulu ma moom wala wulu ma ñànku lu la dal ba wéro lan moo la dal lekk heure bi ni ko nit ñi di def nga def ko bëccëg gi nga woor bi julli jotee nga dem julli nit ñi toog nga toog ba heure lekk nga lekk moo julli moom du ma ko def julli si ma ko def kenn du ma fay moo tax du ma ko def waaw lii duñ ma fay kii fay julli yamale ñu ñun ñëpp dina fay nga daa kenn du ma fay man maa ngi nii wélu ma boo ba tey sama moroom góor nekk fa di liggéey wél am benn problème mun maa ngi nii wélu ma def ma daal aw ma liggéey aw ma gën amul dara ma nekk fi di julli ma julli ma de julli ma de te julli soo julli day fekk ñu fay la waaw sama gaay salaamaaleykum yow amal jom ngay yow ñàkk jom ba tàpp ko ci sa kii daa def bu la dooree sa yooyu da ngay def ku ñàkk jom nga toogal kii wax kii sa xool ko bu ma yëy de ka bi ma tulaa ay xaw ma 4 xaw ma 5 xaw ma 7 yoo xam ne kenn damay laaj lu tax du ma woon expliqué mu xam doo ko expliqué yow mii nday mbilik wax expliqué expliqué wax lu ma daal daa wérul léegi xam nga nga fekkaw te lii laa la wala daa wérul boo xam te ni yaa ngi dox ku wérul mooy ñu tëdd non moom yàlla toppewu ko dara waaw moom am na droit julli am na droit ba ñu julli waaw am na droit woor am na droit bañ a woor waaw moom jaamu yàlla wàcc na ko moom waaw moom jaamu yàlla yow jaamu yàlla laa wàcc waaw jaamu yàllaa ko wàcc moom wax ba lool loola semu mi ngi ci biir tànk la ma dam fii mu ngi ci biir mi ngi ci biir baax na ma dugg xool ko ñëwaat waaw am naa lu ma la wala wax dégg nga bàyyi ma bàyyi ma de am na affaire la dégg nga bàyyi ma rek la sama dëggante wax ki sama yàlla yow defal nànk bàyyi kii gis nga kii ñi ma ko xamee comme montre bi fi ne xam nga mi ngi naa ma simu lay seet déedéet maa ko maîtriser simu lay seet seetul simu simu la laajte seetu ko kan lay seet Aïssa lay seet Aïssa mi ci biir lay seet bu dëgg de billaay da koy doxaan nga naan ay fi ne day bañ a wax direct nga xam ni moom lay seet moo tax mu naan ana simu lii dee kii fonkal lu mu doxaan la ko doyee da koy doxaan gelam la gel waaw loolu waa kër ga yëguñu ko keroog da si bëccëgu koor gi la ñëw di génne xaalis nii di ko jox baatere ko ba ci yàgg mu fóon ko man ay mais man am booba gisee du ma wax man noonu du ma koy def waxoo ne dama la expliqué waaw waaye da nga ne soo gisee doo wax de
waaw yow laa koy man sama xarit nga bëggu ma wax muy dem moo tax yow laa mën a expliquer de. moom nga expliquer. mais nag naa ko bu ko kenn de maa ngi di fo ak yow nii rek xam wóorul ngay dem naan. non man sama yoon nekku ci kenn. déedéet nga dem naa ko cas noonu man naa ko. déedéet man kool gi du ma wool waaye sama kool gi du ma ko yàq moom. man wóorul ma de waaye sama kool gi moom du ma ko yàq moom ay nett dem fee di nettali moom yow du ma ko def du yàq sama kool gi. wóoroo naan sama kool gi du ma ko yàq yow wóoroo. waaye sama weel bi kon du ma ko yàq sama weelu kool du ma ko yàq. xanaa weer bi comme yàlla toppewu la dara yow deel yem de. waaw dama kon laa man du ma fi am mbulu ak li ma wax yëpp fii. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feer. Siri nag neexul ba neexul ñëw sa kër nag fu mu nii danger la de bi may ñëw maa ngi dajeeg cas ak ñànku ñu toog ci buntu kër gi dama ni tëll yam ci ñoom tiit xaw ma lan laay lay lan xaw ma lu may lay mujj gi ma ne leen ana séemu séemu laa laaj ci bu may dugg ci kër gi. loolu nga fa maye. lu may maye lu dul lool. gis nga dërëm boo xamul buur saay na ñun la buur dee na. yow la ngay làkkatu dërëm yow xool nga sa bopp gis nga ni nga mel yow man bu ma làkkatuwul yow waroo làkkatu te leen nag laa bëgg nga xam ko gis nga danga may takk ci nii bàcc naa dama maar ci làkkatu bi. waaw dëgg la du question làkkatu yow aw ma lu may làkkatu ci yow waaye si may mbir laa bëggul mu gaaw a siiw parce que ñaar ña fa toog ñëpp ay waxkat lañu te su may mbir man bu siiwee rek du baax. man loolu tax may làkkatu. loolu sama yoon nekku ci yow xanaa déggoo li ma la wax takk bi day am mu lay neex day am mu lay nakari day am yow la mooy sa problème yow dërëm. waaw bàyyil ba nga faga dagay bàyyi naa la koy réservé. dama dimbal waaye tamit nag. xaaral dinaa la wuteel faga yi di la ko diwal. gars yi foo may bitig duñu am mbulu. xaaral de heure yi moom doo gis. faga na ko soo amee mbulu kii bi sukkal sa faga baax na. waaw boobu kii bi 300 bi. waaw. na 300 yoo xam ne retour bi maa koy yor man maa koy delloo rek. mais yow ndax doo sax doo gën a asaka. ah mais koor gi kay di leen génne asaka. mais moom miskin laa moom xoolal li ma sa baaram man miskin laa. waaw. fakil laa. waaw. maanaam kii yalwakat laa. waaw. ma almoodu laa almoodu. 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 waaw. waaye sakku ndimbal laa. waaw. ak yeneen yoo xam ne mënu ma xaax. maa yow daal bi ma ëmbee lépp mooy fakir nga. sama yaay dafa gaañu man jilim laa. moo benn problème yow xam nga ne man dama laa bëgg man mi sacrifié wu di def lu ne ngir sama mbëggeel ak yow dox xam nga ne man je l'aime xam naa man maa sacrifié wu man. waaw léegi may ma tuuti ma xalaat incha allahu rabbi du yàgg ci ay fan yii ma takk la coow li jeex waaye damaa bëgg daal mbir mi yam si ma digganteeg yow rek ba sëy bi am sinon buñ ko tiyeelee siiwal mooy sëy bi moom c'est fini dootul amat. lii daa la wax yow boo jógee romb ni léegi day siw pour wax ji jeex. koy siiwal. man dërëm yow xool nga ma dërëm man dafa am rek leen lu nekk ci man ba tax na yow waroo maa mën a fësal yow laay wax damaa bëgg su may wax nga sigg xool ma ñu jàkkaarloo dama la ba xam daa am lu nekk ci man ba tax na yow waroo ma wone yow lan la dama la boo jógee fii laa la wax danga may takk. amul baax na de tontu ma laa la wax. waaw baax na oui. xanaa déggoo li ma la wax yow. waaw d'accord boo jógee fii laa danga may takk. d'accord. yaa may dégg. waaw d'accord léegi solution am na garaaw dama lay takk léegi bàyyil ma def la takk suuf coow li jeex. yow man duróo naa la ku ñuy takk suuf dërëm man yow ma takkee takk suuf ma biir la laax waa koñ bi yow. takk suuf dagan na. xalaatuma ko ci àdduna man duma ku ñuy takk suuf danga may takk ñëpp xam ko te du ma ci jaaraat te yow du xam nga ma. waaw naa ci xalaat. soo leen jógee di doxaan te amoo leen fit ngeen toog ko fay la ba bëgg a dee. foo koy na maa war a jox. ndeysaan wax nga dëgg ndeysaan.
yow bàyyi rek dinaa lay jox. waaw te ma kii waa dégg nga. incha allah maa dem fa maa dem kala. incha allah. dese ceeb bi laa xoolal dóor la gaañ. waay. wax na dëgg de. nee na sàq it la yaayam daa gaañu ba pare mu mel nii. yàlla moo mën a modifié. yàlla bari sutura gis nga weer wi da lay wan affaire yi normal. tut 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 tut.